tant que sénégalais Sénégal bi nga xamoon démb ak tey am différence ndax jikko ji yàqu na doxalinu comportement bi loo ma ciy wax en personne ndax fan ñu ngi gis ay kaaw Dieyna Baldé ak keneen loo ma ciy wax. waaw loolu liñ ci mën a wax bari na parce que bindoon naa benn son bu tudd Sénégalu tey. ma ne dañu am île de Ngor am île de Gorée waaye Gorée wuñu amuñu ngor ku jekk sa morom wor boole ci bëgg tuur te yoruñu xor. ma ne lii mooy sunu feebar ñu war koo càmbar réew mi tawat ñu war ko wat nit ñi dëkkee njàmbat koo gis mi ngi saqat oxo ju dul jeex kenn du feex réew mi nañ ko ndëppal ndax ji koy nasaraan lañ fi tàbbal ñu di leen dàq te duñ leen dab nañu toog raxasaat suñuy ndab son bi maa ngi ko bind depuis 2014 vidéo bi mi ngi sur YouTube sénégalais yi mën nañ dem xool ko foofu parce que yëpp waxoon nañ ko waaw ku mel ni Dieyna Baldé man ay waajuram xaw ma lan mooy seen problème quoi parce que man mënu ma comprendre xale bu ndaw bu toll noonu nga jur ko ba pare bu ko bàyyi gars yi ñu koy passante ci ay appartement mais loolu ndax parents yi yëg nañ ko wala xale yi ñoo léegi amatul kilifa wala qu'est-ce que biñ koy jëlee fële seen dëkk taru nit a taxaw laaj leen ko ne leen indi ma yóbbu ko fële boole ko ak sama doom ci li gars yi wax mais pourquoi ñu koy nangoo bàyyi ay góor ñu koy jël di ko passante ci ay appartement loolu moo dul dëgg du yoon xale bi nañ ko jàpp li laay war a sóoli parce que xale la il faut ñu jàppale ko te jigéen ñi fi mu toll dañoo jël kotu iPhone te gis nga ku la jox iPhone dina la phone iPhone moom iPhone a ci topp te iPhone xam nga li cay topp dañu waxante dëgg waaw iPhone a ciy topp te iPhone moom xam nga la ca topp dañu waxante dëgg waaw dañu la waxante dëgg jigéen ñi foog ñu yërëm leen jàppale leen te ñoom xale jigéen ñu xam seen bopp di bàyyi di jaay seen ngor ndax ay téléphones yu ñàkk fayda appartement ba mu fi xew ba léegi ay problème yu toll ni inema rek ngay dégg mais léegi appartement problème bu toll ni inema rek kon nag il faut ñu jéem a taxaw ci loolu ñoom it ñu xam fan la ñuy teg seen tànk jéem a góorgóorlu mais Dieyna Baldé li ma koy wax mooy biril na ko jégal te yàlla tax te moom biril it mu am fulla ak fayda ci boppam xam moom mooy kan parce que am na fu ko sénégalais yi teg góor boo tollee ci takk jabar dama nga taxi jabar mais toog fii di lambar yi di fab jigéen topp xale jigéen yi bu subaa ñu indil la fi musiba moo xamante ni doo xam foo koy waxe jee parce que boo demee tribunal cas yooyu fa fees dell ay viol détournement de mineur yooyu ngay dégg jeunes yu bëri tey ñi ngi ci kaso bi ndax leen à cause de jigéen parce que dañuy dem ba ci biir xëy porter la plainte parce que sekk nañoo ak yow dara dootoo mën a miim ñu dugal la ci kaso bi ñu lay laaj ay amende parce que ñu ci bëri dañ koy wutee xaalis moo tax góor ñi tamit war nañ seetaat seen bopp mais léegi loolu est-ce que nekkul maanaam jikko ji mooy yàqu ba léegi góor li nga daan jafe dëgg-dëgg comme ni mu ko yombee tax muy def lu ko neex ba ci xale yu jigéen mais looloo fi am yar amatul léegi bu ñu demee ba gel day ñëw di la fanaanal sëñ bi nañ waxante dëgg bu njëkk góor ñeme woon dugg kër jigéen léegi bu ñu demee ba jigéen day tàggu yaayam ak papaam dem fanaanil góor vendredi samedi dimanche ba lundi muy door a ñibbi ci koo xam far kese la taxul et puis li si gën a garaaw mooy léegi day jigéen boo xam góor a koy jëlal appartement te taxu ko loolu xel mën na ko nangu nañ waxante dëgg loolu la appartement 200 000 150 000 kan moo koy fayal jigéen ci alhamdulilah amul fenn nañ waxante dëgg iPhone 600 000 700 000 kan nga ma koy jox jigéen ci alhamdulilah yow li ngay jëndee iPhone bi tey boo ko joxoon jigéen tey ñu may la ko muy sa soxna 600 000 ji kër goo dugg tegal ko jigéen ñu may la ko muy sa soxna loolu amul doole dara day mat sëkk 500 000 rek foo ko dugal am soxna léegi nga dugal 600 000 700 000 ci benn téléphone ci alhamdulilah iPhone moom iPhone rek a ci topp iPhone moom xamee li ci topp yaa nga xam ban message nga mën a lancer pour askan bi doomu aadama yi yeewu xamaat Sénégal bu njëkk ba jikko yi ni meloon ak léegi waaw yar nit ñi rek yaraat leen ci diine loolu rek mooy wax ji mais tey jii boo gisee niñ koy defee daara yi la ñuy xeex dañuy yàq xale yi dañuy laa te daara mooy defar doomu aadama ci li ci ëpp ndax yonent bi salaam moo ko wax waaw moo ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu yonent bi salaam moo ko wax ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale mais tey bu ñu demee di xeex sëriñ daara yi doole wuñ leen ci dara bu ñu waxee ñun leen jàngoo xamoo dara yaakaar nañ ne moom kii làkk ay tubaab ak yooyu kooku moo jàng kooku la ñu war a teg ci kaw te tey bu ñu xoolee intellectuels yi ñoo tardel Sénégal depuis 1960 ba léegi ñoo géré réew mi lan moo fi dox nañ waxante dëgg nitu daara ngay gis moo fi ñafe ba am teraanga am jël ay intellectuel dugal leen fa di leen fay weer benn sëriñ boobu doy na ci kokki la jànge CCBM ak ñeneen ñoo xam bëri nañ ci dëkk bi ay nitu daara lañ tey nañ ay entreprise jël ay intellectuel teg lañ fi intellectuel yi ngay wax ne kan moo fi créé dara ci ñoom koo fi gis tey politicien lay doon tibb alalu réew mi ñëw ñanaan mi ngi dimbale mi ngi te li muy léegi dara la ci liggéeyal parce que xaalis askan wi lay jël di ko pastre nañ xam ne dund bi yàggul dañuy faatu fii dëkku ñu fii te almawtiyaat yi baxtatan dee ci mbettel lay dikkee bërki démoo Njaay boo xoolee kaawu Hissène Habré bi juge ba ko doon atte dee na Hissène Habré dee na Idriss Déby dee na léegi dem nañ ci juge bu mag ba mu war leen a atte muy suñ borom loolu rek exemple la
may jaale waale maître Alioune Badara Cissé. waaw moom it génn àdduna yàlla na ko suñu borom yërëm taxaare ko àjjana. waaw li may message bi nga xamante ne moom laay tëjee. mooy état bi muy Macky Sall moom laay waxal. na dimbale waat ndaw ñi parce que gars yi sonn nañ. mais nag yow su ma la déggee ci say discours à 100% état bi fi nekk moom centre sa bopp à 100%. waaw parce que loolu la man parce que xam nga man gëw ma sax toog di xaar état pour mu dimbale ma. mais état dafa war a créer ay conditions yoo xam nit ñi dinañ ci mën a dem liggéey parce que du nit day toog ku nekk Macky Sall fekk la si kër jox la liggéey xam nga loolu mënul nekk. c'est impossible mais yow boo créer ay conditions ku nekk dina jéem a dara pour dem liggéey. mais tey ji bu fekkee dañoo tëj réew mi di yokk dund bi muy gën a seer nit ñi di xiif di mar amuñu lu ñu lekk nooy def da ngay booy dañuy ñàcc ci géej gi te tamit visa yombatul foo dem di ñaan visa dañ lay dàq wala ñu lay nga dugal sa xaalis ba pare ñu récité la nu booy di def ba duñ jaar si géej bi parce que da ngay nekk ak nit mu jaar si géej bi dem ñëw changer situation gaaleem ñu lay xas yow amuloo jom xoolal sa morom si géej bi la jaar dem pourquoi doo def ni moom nooy def bu yàggee da ngay fippu loolu rek mooy wax bi mais tamit ndax jaaduwul ndaw ñi amaat tuuti gëm-gëm jóg sabab lu yàlla jàppale leen mais pas toog di xaar état rek. waaw moom laa la wax ma ne waruñ toog di xaar état ku ci nekk boo xëyee na nga am loo dem defi ndax Macky Sall yorut wërsëg yi yàlla moo yor wërsëg yi te moo koy joxe mais état li mu war a def mooy créer ay conditions yoo xam nit ñi dinañ mën a liggéey man foofu laay waxee ci état li ci des nag yow jeune bi yaa koy mottali sa bopp xam yow yaay kan xam li nga bëgg xam ne soutien de famille nga da nga war a am jabar da nga war a am kër da nga war a am lépp lu doomu aadama di am nga di sabab lu ci mais bul toog di xaar pour état mu jàppale la mais état bi liñ koy rapproché mooy loolu tey jii ci biir gouvernement am da ngay gis ne ay paar ak lay fal député yi paa yi gis nga ko directeur société yi paa yi ministres yi paa yi te ministre de la jeune ñoom ba léegi ñoo fi nekk ministre de la jeune nga dem jox ko paa mais sëñ bi nañu waxante rek ministre de la jeune amu fa man depuis début yaakaaroon naa ne sax bi muy premier gouvernement pour man ku mel ne Abdou Mbow lay jël def ko ministre de la jeunesse nga xam ne sax xale la mais ay paa rek ministre de la jeunesse paa rek xamuñu dara lu xew ci réew mi takk ay jabar di tabaxi kër di teg loolu rek lañ xam ak duggal ñu ci jeune mi xam lan moo parce que looloo ko perte la jeunesse bi fi mu toll Macky Sall moo la gën a xam ne perte na jeunesse bi moo tax keroog discours am bi muy wax lu muy wax jeunes yi déglu naa leen te dégg naa leen kon moom xam ne ne réew mi jeunesse bi ñoo fi ne te ñooy yor doole bi bu leen perte na lépp loolu kese la kon nag moom lépp lu ko daal moo ko teg boom parce que dafa joxul jeunesse bi lu ñu moom moo tax jeunesse bi woon ko ginnaaw tey boo gisee booy di jug di jàmmoorloo léegi lu xew gars yi jug manifester lu gi xaay manifester loolu dafa doy waar na gars yi dem bindu ji ut seeni carte bu sanction jotee ñu sanction ko loolu rek mooy wax ji. mooy solution bi kese. am na solo kon kontaan naa ci yow. waaw maa ngi gën a kontaan ci yéen di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex tey siir yokk leen ba ngeen yëg ko ci barke Seydina Mohamed barke Cheikhul Khadim jaa ngeen ci Grand Théâtre TV. kontaan ci moom rek Grand Théâtre moom c'est grand moom. waaw c'est le grand ci kaw rek ci kanam. jaajëf gars yi. ak kon am na solo vee tey suma invité bi dégg nga kàddu yu mu yëkkati ci li nga xam te ne bii mooy ci actualité bi li xew ci dëkk bi ak li xew ci réew mi ak fi réew mi toll ak ndaw ñi ak li nga xam te ne moo fi xew dégg ngay kàddu yi mu fi yëkkati muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo danañ ko bàyyi xel déglu kàddu yi tamit fexe koo jariñoo ndax li mu fi wax tamit lépp li mu fi wax loo xam te ne bii kat luy jëmale askan bi Sénégal ak tamit luy jëmale Sénégal tamit ci kanam mooy kàddu yi mu fi yëkkati kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous ci beneen programme ci beneen daanaan ci Grand Théâtre TV Thier la Mame Diarra V Chinois ak ñëpp ci biir rek di leen jox rendez-vous di leen wax jàmm xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askan sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup